xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Boubacar Sadio di akub ancien commissaire à la retraite ginnaaw tey bañ convoqué waa famille victime yii di Mor Nguer Idrissa Ouédraogo Abdoulaye Faye Bassirou Sarr Cheikhou Ndiaye kookee yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne procédure judiciaire bi dina daal di yéex lool du gaaw te dina am ñoo xam ne duñ leen daal di mën a identifier formellement jëmale ko si ñu boomoon ci régime président Macky Sall si li ni mel kii di Boubacar Sadio ne lu leer ba am moom mooy que ne akub enquêteur buy amal ay enquête jëmale ko ci akub nit buñ daal di faat ne temps bi moom mooy élément bu gën a déterminant ngir ñu daal di gën a gaaw a résoudre enquête yooyee ngir ñu daal di gën a mën a gaaw a jàpp ki nga xam ne moom moo amal ñaawteef boobee ne lu temps bi di gën a dem ne possibilité yi ngir nga daal di jàpp ki nga xam ne moom moo amal ñaawteef boobee dañuy gën a wàññeeku ndax ne ci tàng-tàng bi nga mën a daal di amal ay enquêtes yu gaaw ngir mën a daal di identifier ñoo xam ne ñoom ñoo rey akub nit nee nag malheureusement ginnaaw bañ fi daan boom askanu réewu Sénégal ne ci tàng-tàng bi ibbuñu woon ay enquête ngir daal di identifier formellement ñi nga xam ne ñoom ñoo doon boom askan wi ne li ni mel moom moo sabab mu daal di tiital bu baax waa dikk ak waa gendarmerie yi nga xam ne ñoom lañ daal di dénk dossier yooyee ne lu leer ba am moom mooy que ne ñu ëpp ñu daan boom nag ci événement yi daan am ci réewu Sénégal ne ñu ko amal duñ ay forces de défense et de sécurité waaye ne en réalité ay nervi lañu woon ne nervi yi ñoom ñoo ëpp si luñ daal di boom si 80 personnes yi ñu fi boomoon ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.